moo tax sariya tegal la ay nattuwaay ak i règlement yoo mën a sukkandiku pour tànn bi ci jiitu sariya nee na bul tànnal sa xol waaye na nga tànnloo sa xel. tànnloo sa xel mooy ki ngay tànnloo ndax am na xam-xam ci li nga koy tànn li nga koy tànn ndax xam-xamam mate na ko. bul jël sa xol di ko tànnloo waaye jëlal sa xel natt ci xam-xam ba xam daje na ci ki ngay tànn. subhanahu wa taala nee na maa leen tànnal njiit lii waaye ci xam-xam laa ko teg gi mu amee ba yayoo ñu tànn ko ak ci lan kàttan gu mën a jóge taxaw liggéey bi ma koy sant. inna allaha astafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fil ilmi wal jismi. mbokk yi xam-xam boobee moo taxoon yonent yàlla yuusuf alayhi salaam taxawoon laaj baatu askan ni fal leen ma tànn leen ma nome leen ma ndax xam na ni xam-xam bi tax ñu war koo tànn daje na jikko ji tax ñu war koo tànn tamit daje na ca la jug taxaw ni tànn leen ma ñu ngi ko lu tax mu ni boo leen ma tànnee ma sàmmal leen te du ma ruur. benn boo leen ma tànnee ma sàmm ko ci xam-xam bi ma yàlla dénk ci li ngeen may tànn kon ak tànn laaj na kon ak xam kon ni ko yonent yàlla yuusuf leerale qaala ja'alni ala qadaa'ini al ard inni xafidun alim. xafiid dinaa ko sàmm ba duma ruur waaye alim ku xam lii may tànn la li ngeen may tànn ku ko xam la kon ak tànn ajiwut ci xol waaye ci xel mu tegu ci xam-xam la tànn di aju. ñaareel bi sariya tëral mooy kóolute te foofu jikko la. kóolute bu xam-xam demee ba taxaw nan xool ba xam jikko ji war a daje ci nit ki ci du wor ndax jikko joojoom ci moom ndax jikko yërmaande ci ki ñuy tànn mu ngi ci moom ndax sariya kat kim lay tànn loo mooy ku dul wor koo xamante ni du jël mukk njariñal mbooloo mi taraxlaayoo ko fàtte mbooloo mi day yor jikkoy borom kër di wuti di jox njaboot di fàtte boppam kim la tànn loo kooku la kiy wuti naqar wépp mu daj ko coono bépp mu daj ko gën caa néewle tamit njariñ wala bu njariñ dee am sax mu mën koo muñ kooku la sariya tànn loo mooy koo xamante ni coono moom jaral na ko lépp ngir mbooloo mu jariñu waaye jël njariñal mbooloo mi tarax laa yoo ko dem kooku sariya tànn loowu la ko. mbokk yi yont yàlla Suayb bi muy tànn yont yàlla Muusa surga di ko nome dafa am ay critères yu mu ko teg borom xam-xam yépp nag nee nañ critères yooyu mooy critère u tànn. yont yàlla Suayb doom ji dañu ko tànnal Muusa mu nekk surga nga nome ko mission ci lan gis naa ni kat moom ñaari jikkoom ci moom alxawiyu waaye al amin am na kàttan ci li nga koy tànn waaye wóor na ba du wor kon ndekete boo amee kàttanuk taxawu mbooloo mi loolu physique la waaye da ngay am nag moral jikko mbokk yi jikko mooy sa loxo ndijoor bii du dugg mukk ci ndénkaane gi doo jaawale moomeelu askan wi ak sa moomeel. yent bi sallallahu alayhi wasallam wax na lu yéeme ci alali askan ñu naan ko xulul nee na dërëm bu nit lekkal askan aw askan lëmm nga lekkal leen ay dërëm xamal ne dërëmu askan wi doo ko fay kenn askan wépp ngay dajaloo yowmal qiyaam fay leen. allahu akbar. réew moo lekk réew mun la jox quartier buñ la dénk nga détourné keesu quartier ba ndax da ngay délégué quartier ba wala ñu indi ay aide ci quartier bi nga yemale ko ci sa bopp ak sa waa kër na la leer ne yàgg waa quartier bépp bala ngaa jéggi siraat da ngeen la yow quartier rek quartier nga nekk délégué quartier bi ñu indi ay aide ci quartier bi baa doolay quartier bi wala way ñàkki quartier bi moom loola nga ndaxar laa yoo ko ak say xarit ak sa bopp ak sa waa kër na la leer ni bala ngaa jéggi siraat da nga ko lijjanteeg waa quartier bi demet région lépp nga dem ba àgg ci département nga dem ba àgg ci réew comme ci mën a doon
xamal ni boo lekkee alali mbooloo ma ko moomoon te ngeen séq ko yéen ñépp ngeen di layoo yowmal qiyaam te mbokk yi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku lekk alali mbooloo boo dee jéggi siraat dan la koy yan boo dee jéggi siraat dan la koy yan yàlla na suñ borom dimbali mbooloo yépp ak ñi nekk ci kanamu mbooloo yi. beneen bi ci des mooy alquwa mooy kattanu mën a def ak mën a dindi. sariya bu nee kattan mooy ku mën a défendre àq ñi mu wuutu ki mën a défendre àq ñi mu wuutu te man leen a liggéeyal liggéey bu leen di jariñ te mën a nag dëgër këcc ci buñ ko dee songu ci ay kàddu mu mën a muñ ndax sariya nee na kun teg ci kanamu mbooloo imma ngay imam imma ngay chef de quartier imma ngay gouverneur imma ngay maire yi ab maire bu yor maire bi ne leen leer ni ay attaque fu ne lay jóge ay kàddu yu jaaduwul di tegu sa der bi waaye il faut nga mën a muñ wasbir ala ma yaquluun wahjurhum hajran jamila ala ma yaquluun wax ji moom ci sa kaw der bi lay tegu waaye nag na nga muñ ndax yaa jiitu ku jiitu ñu wax ci yow ku gedd njiit ga deltu ginnaaw bokk ca waxkat ya adduna ñaare fi ne jiitu ñuy wax ci yow baa nga gedd jiitu ga deltu ginnaaw di bokk ci ñuy wax wasbir ala ma yaquluun wahjurhum hajran jamila borom kër gi tabax këram sax di joxe dépense tey fay facture sax muccul ci wax ji danañ ko toog ci biir këram ñi lekk aw ñaqam toog ci bool bi ñuy xéewloo ñaqam di ko jëw te li ñuy xéewloo lépp di ko dank di ko def ci seeni biir aw ñaqam la fi nu toog bañ naa tiimu leen aw ñaqam la bu noppee ndox yi sedd yi ñuy naan aw ñaqam la li ñuy uppoo muy courant bi leen di jox ventilo yi aw ñaqam la te teewul chaque jour bu nu wéetee jëw ko kon njiit du ñàkk ay wax waaye day mën a muñ wasbir ala ma yaquluun mbokk yi mbokkal yàlla ak tànn de moo di seede ak tànn mooy seede bis bii ñu dëgmal mbooloo ñoo taxaw ni dañuy laaj nga seedeel ci yàlla ni ko kii may dugalal sa carte wi kii laa seedeel ni moo gën ci askan wi ab jullit nag du war boppam du wari moroomam du war yàlla jullit du war boppam du wari moroomam te du war yàlla wal muslimu mu'tamanun ala shahada mbokki jullit yi